أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم اللهم نور بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بحولك لا حول ولا قوة إلا بك وجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen fii ci seen Talabul Hilmi wal Asrar di wax ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem. su ko defee képp koo xamante ni bëgg naa def lu listixaar à distance bi maanaam xool say mbir bi maanaam seetlu jooni même pas 15 minutes soo wootee ci numéro yi rek dinañ la ko jàpp ndalal insha allah. tey ñu indi leen benn secret boo xam ne dafa jëm ci nopp, muy nopp bu doy waar, di nopp boo xamante ni bu ama am résultat la, di nopp boo xamante ni bëgguñu ko liggéeyal nit ci li dul lu ko jar. xam naa li ñu ko fàttali sax tey mooy liggéeyal ko nit moo ci indi suñu xel, liggéeyal ko nit moo ci indi suñu xel moo ko waral, ndaxte nit moo ko sàkku ci ñun te daa nekk koo xamante ni amul doole doon bëggante ak nit koo xamante ni ñoom ñaar yàgg na lool. jigéen gi moom la bëgg, góor gi moom la bëgg, waaye am ku jóge ca ginnaaw rek amub xaalisam bëgg a ñëw imposé ko. kon looloo waral sax ñu génn secret, waaye bii bokkul ci secret yi war a génn. kon damaa xam ne ni kii doxe ay tànkam ba ñëw ba egsi nekku ne ñëpp noonu lan jotalee. am na ñoo xamante ni nekkuñu biir ndakaaru fii, am na ñoo xamante ni même bu nekkee biir ndakaaru tamit mun ñoo ñëw, am na ñoo xam tamit sori nan, ndax am na ñu nekk ba bitim réew, am na bu ne ñu nekk ba feneen ci région yi nekk Sénégal ay wala bi ci biir Afrique. kon loolu waral ñu génn ko publiquement pour yéen ñëpp ngeen jariñu ci. képp koo xamante ni dangaa débuté ak ki nga doon nekkal, moo xam muy jigéen gi wala góor gi, nga dem ba ci yàgg daal ñu bëgg laa jaay doole jël ko ci say loxo, wala say waajur bëggal keneen koo xam ne bëggaloo ko ci sa bopp, te ñu gis na loolu day jur ay coono yu bari ak i yàq-yàq yu bari. moo tax na ñu bàyyi xale yi ñu maye leen ñin bëgganteel ci seen biir. baax na lool nag sa waajur tànnal la nga def la sa waajur tànn, waaye yàlla na dëppoo ak la nga bëgg. su fekkoon nag nga am koo waxaloon ba pare, bu boobaa doo ko mën a wor, ndax loolu boo waxee ak nit ba pare bàyyi fa sa kàddu nga dem def leen loolu wor lay tudd, te wor baaxut, du bokk ci màndargay jullit. kon moo tax tey ñu indi leen secret bu xamante ni danga am sa jigéen gi ànd ak moom ànd bi yàgg lool, nga nësër ci moom soxna rek, benn waay jóge fee kaat-kaatam, benn waay jóge fee këram, benn waay jóge fee xaalisam bu bari, bëgg ñëw rek bëgg laa forcer, bëgg imposer xaalis takk ko. yéen daanaka yéen gën a tax ma def secret bi. da ngeen di def lii rek, gis ngeen garab gii ma gis garabu guy la. jigéen gi mën naa koo dottu, mën na ko faa dicc, góor gi mën na ko faa dicc, waaye nag waxuñu kenn nga dicc ko pour bëgg koo foye wala bañ koo takk. soo ko dijee tamit yéen ñaare ca yem, boo ko takku doo takk keneen, ndax yéen ñaar yi ci am, ndax yéen ñaar seen turu fa dugg. boo ko takku doo takk keneen. kon bu ko nit di def na ko def ci li ko jar.
incha allah kooku xas def moom sa soxna lay doon na doon ko jar nga def ko kon loolu lan leen bëgg a jàngal tey képp koo xamante ni daal bëgg nga nit lool bëgg a xaar ab diggante dara àgg tuuti rek nga takk ko soxna nga yaakaar ne ay wor dana am ci diggante bi wala nit dana la ëpp doole ñëw jaar ci diggante bi wala dana la ëpp maqaam wala dana la ëpp daraja wala lu mu mën a doon defal lii nga continuer la ngay def da nga am yéene ju sell pour takk ko soxna nag incha allah. ana nan ngay def da ngay wut ñeenti pont 10 pont yi ñi daaj ci miir mooy pont yu mag yooyu noonu dañ ci wut ñeent benn bu na nga jàng ca faatixatul kitaab moo tax mu bind suuratul faatixa salaasa ñetti yoon benn bu na nga jàng ci faatixatul kitaab ñetti yoon daal di téye ci cati pont bi tifli ko ci tudd turu ndaw si bu dee jigéen gi yaa bëgg a def góor gi nga tudd turu góor gi tifli ko ci cati pont bi jëlaat beneen pont jàngaat ci faatixatul kitaab ñetti yoon tudd turu ndaw si tifli ko ci tegaat jëlaat beneen jàngaat ci faatixatul kitaab ñetti yoon tifli ko ci pont tegaat ba ñeent yëpp mag nga teg noonu nga dem ba ci àll bi ba ci guy gi ca àll ba ngay dem nag guy gi nekk ci àll moo ko man ba dem ba ci guy gi nekk ci àll bi nga jël pont yi nga daal di tudd ne daal dina pont bi maa ngi lay daaj ci guy gii daal di tudd turu ki ngay daaj moo xam ndaw si la wala góor gi ne ko li fee guy gi déjjatuwu fi bu dee góor la nga ne ko bul takk jabar bu dee jigéen la nga ne ko bul sëy li fee guy gi déjjatuwu fi bul sëy bu dee jigéen góor la nga ne ko bul takk jabar nag ma xaar nga daaj ci ñeenti pont yépp soo ko daajee ba mu daaju nga dem waaye lii lu ko gën a yéeme amut du liggéeyu nag boo xamante ni dangay gis nit nii rek mu neex lay nga def ko déedéet boo ko defee ni mu fa dijoo noonu la fay dijoo da nga ko xaar yow tamit force moom nga takk du sëy de moom xalaa ku la xaar du sëy kenn ku dul yow waaye yow tamit moom nga takk de bul ko defe koy fawee li tax sama gën si am courage pour génn ko damaa xam ne boo ko defee nit pour bëgg koo lor tamit da nga ci duggaale kon te nit dox yaakaar naa du lor boppam waaye ba daan boo xam ne nit mën na ko def rek ngir xool kenn patientage ci moom def ko nii rek ay kalkataan yi bàyyi ko foofu nañ dem ci kan déedéet kon du ma ko génn de ndax kon yaa ngi lor kenn ki jigéen gi mi ngi lor góor gi mi ngi lor jigéen gi loolu taxoon ma génn ko lii xale yi nga xamante ni dañoo sincère ànd nekk noonu ndaw bëgganteendoo seen temps ndaw yëpp ñu ànd ko bokk ko dundandoo ko dem maa xamante ne sëy rek moo leen dese donte xale bi amagul xaalis ab sëy du xaalis rek nan waxante dëgg te yàlla tax sëy ngor ci la bokk fulla ci la bokk fayda ci la bokk ak nawlante léegi yow kenn ñëw fee yor xaalisam bu bari ak ay otoom nga bëgg a fuqate sa doom ci kim bëgg may ko teg ko fan te sa doom bëggut xale bee la bëgganteel nga bëgg a def loolu bu ko def loolu moo waral ba mu ñëwee ma liggéeyal ko ba pare ba ma ko liggéeyal pare ci laa am idée pour génn ko ndax ñeneen ñu koy dund man cee fajaale seen mer man cee defaale loo xamante ni danañ sécurité ñi bëgganteel te yàlla rek tax ndax bëggante moom wax dëgg fi yàlla mënta ñàkk waaye li ci am rek mooy koy def nañ ci am yéene bu rafet rek loolu rek lañ ciy wax kon daal képp koo xamante ni am na ci soxla ne ko jëfandikoo comme noonu ñu ko waxee te nga def ci farata te bañ koo def dara ci ay caaxaan lu wér la loo xam ne boo ko defee balaa man ñetti fan nañ ci gis résultat yu yéeme bu dee góor gi nga ko def dana détourné wu ñëwaat ci yow ñëwin goo xamante ni topp ci sa ginnaaw ba mu yéem la bu dee jigéen ko def tamit comme noonu kon boo koy def daal na nga ko def ci li ko jar maa ngi leen koy ñaan bu baax a baax képp koo xamante ni bëgg na koo def ngir ay caaxaan tamit bu ko defee boobu dina ci lor boppam xanaa nit moom du lor boppam man yaakaar naa nit du lor boppam nit du lor boppam yaakaar naa moo tax kon daal loolu la leen indiloon tey
su ko defee ngeen ne gën di partage vidéo yi te di ko sem te ngeen gën di abonné ci seen bii di Talabul Hilmil Asrar te ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ngeen abonné bu baax te partage vidéo yi ndax abonné gi am na ci solo lool mooy waral boo abonné bés tous notification bi vidéo bu mu dugg rek automatiquement da ngay bokk ci ñi ko njëkk a seetaan léegi nga ñëw yem ci vidéo bi fekk ne yow abonné go chaîne bi mën na laa réer waaye boo abonné rek dootu la réer incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulah.